أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على النبي المصطفى وعلى آله وأصحابه ومن والاه ورضي الله عن شيخنا التجاني وعن جميع خلفائه وأهل طريقته mbokki jullit yi seen mbokk seen xarit seen soppi Cheikh Ahmed Tidiane Ndao dellu si na fas yéene baaxe leen ñaan gu am solo mu di ñaan gu nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñu ko baaxe mu wax ne képp koo xam ne danga nekk ci xat-xat nekk ci problème nekk ci tiis ak njàqare nee na ñaan gi soo ko dee ñaan yàlla dana la xettili nu mu gën a gaawe nga génn ci sa problème yooyu mu nekk ñaan goo xamante ni nag ñaan gu ñu nattu la ba xam njariñam bu baax a baax a baax ndax yonent bi du wax ci coobare bakkanam lu mu wax rek dëgg la ñaan gi moo di allahumma la sahla illa ma jacaltahu sahla wa anta tajcalu alxazna ida chita sahla allahumma la sahla illa ma jacaltahu sahla wa anta tajcalu alxazna ida chita sahla allahumma la sahla illa ma jacaltahu sahla wa anta tajcalu alxazna ida chita sahla allahumma la sahla illa ma jacaltahu sahla wa anta tajcalu alxazna ida chita sahla ñaan gi nag am solo lool baax lool gaaw ci dindi ay tiis ak njàqare gaaw ci faj aajo li ñaan gi di tekki mooy allahumma yow buur laa sahla amul dara luy yomb illa ma jacaltahu lu dul nga def ko yow yàlla sahlan mu di lu yomb yow daal lu fi yomb yowa lu ñuy nawee nit ba di ko ñeewe yaa ko yombalal muy kii wut alal ba am ko yàlla ko yombalal kii wut ndombal tànk ba am ko moo xam président de la république la moo xam directeuru société la moo xam meeru dëkk bi la moo xam député la moo xam mbooleem lu nit di wut ci taraanga ba am ko yow yàlla yaa ko yombalal ndax jàmbaar amul ku yàlla dimbali moo fi ne loolu la yonent bi di wax ak boroomam ne ko wa anta te yow yàlla tajaalu yaay def alxazana tiisa ki njàqare ki jafe-jafe ida chita saa bu la soobee nga def ko sahlan mu di lu yomba kon bu dee ne ñaan gi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko joxe ñaan la goo xam ne saa bu masaana am tiis ak njàqare moom la daan tagge borom bi subhanahu wa taala moo tax yàlla daan gaaw di ko génne ci ay tiis ak njàqare di ko fajal ay aajoom loolu nag yóbbaalewu ko ci biir bàmmeelam daf ko bàyyee xeet mi ne leen saa bu ngeen nekkee ci tiis ak njàqare na ngeen di bari lu ngeen di jàng ñaan gi bu la neexee nag nga jàng ko sans lim nga xam ne foo toog rek danga koy wax rawatina gannaaw julli tabaarakallahu di ko wax lu bari rek bu la neexee itam nga barkeelu ci lim yi nga xamante ni lim yu am solo la lu demee ni ki 313 lim bu baax la 314 lim bu baax la 66 mu di allah lim gu baax la 66 mooy juróom benn fukk ak juróom benn lim bu baax la 70 mu di juróom ñaar fukk lim bu baax la moo di limu kun 129 baax na mu di limu latif lim yooyu su fekkente ne yaa ngi koy jàng ak ñaan gi maanaa nga jàng ko 313 gannaaw julli gu ne wala nga jàng ko 129 gannaaw julli gu ne wala nga jàng ko 66 gannaaw julli gu ne wala nga jàng ko 70 gannaaw julli gu ne bu la neexee boo yàkkamtee nga jàng ko juróom-ñaari yoon wala sax ñetti yoon ndax yàlla dafa tóol bëgg lu tóol su ko defee yow mi nekk ci tiis ak njàqare
yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du waxantu te nee na soo baree looy jàng ñaan gi yàlla dana la ca génnee. bu dee ne looy xemmem la di ko wut yàlla dana la jàppandalal loola ba nga gaaw caa jot. kon nag tabarakallahu, yow mi nga xamante ni da nga bëgg jabar mu tëla, yow mi bëgg jëkkër mu tëla, yow mi wut ay diplôme di jàngkat, yow mi nga xam ne da nga bëgg tukki, yow mi nekk ci kaso, tabarakallahu, yow mi nga xamante ni ay bor moo la sonal, su ngeen dee jàng ñaan gi yàlla dana teggi seeni problème ak seeni naqar. kon nag ñaan gaangoog, yàlla na yàlla def ci ijaaba, lu ngeen ci ñaan yàlla nangu ko, yàlla def ci qabul, yàlla def ci barke. seen mbokk, seen xarit, seen soppe Cheikh Ahmed Tidiane Ndao moo leen ko doon baaxe. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.